ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waxoon naa leen dinaa def 5 ans far naa def 7 ans ci biir 7 ans yi def naa lu ma mën waaye ni ngeen doolee woon 2012 da ngeen a gën a ndóol man nag sama kàttan foofu la yem dama leen waxoon dinaa def transparence du ma dugal sama famille ci gestion pays bi far naa am nattu li ma waxoon yëpp defuma ci dara nga ne man sénégalais yi waxoon naa leen ne ressources yëpp dañu koy def ci transparence yàlla feeñal na fi pétrole feeñal fi gaz waaye nag nattu dal na ma ba ma jël ko saax-saaxee ko ba ñëpp yëg ko tiit naa sax naam waaye dama bëgg ngeen jéggal ma ngeen xam ne man mii day bëggoon naa waaye mënuma conditions yi ñu ma éliré 65% prix pétrole bi wàññeeku dollar bi wàññeeku dugal naa xaalis bu bari ci réew mi mais yi ma ko dugal ñëpp ay investissement massif étranger la ci ay leb yoo xam ne yi naam am naa taux de croissance waaye sénégalais yëguñu ko ci agriculture bi ci pêche bi ci élevage bi ci artisanat bi ci culture bi waaye nag ku ne li nga mën rek lay def bëggoon naa waaye mënuma maa ngi leen di jéggalu di leen wax ne pare naa pour wax ak ñi ma nar a remplacer ki ma nar a remplacer pour won ko naka laa def ba échouer pour mu bañ a échouer 5 minutes mu ne man nag maa ngi leen di jéggal di leen jéggalu que du ma bokk ci élection yi di ñëw loolu mooy message bi